وقلبك على سادات الأموات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتك من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين. وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ين بوك جوليتي ين بوك طالبي مريدي wa fondation zadul musafir touba canada ño len di wo ci bes bi nga xamanteni mom lañu jaglel bindou cheikhul khadim yi mu deppok ñetti fan ci wéru septembre 2016 ñu kay def ci ndigalu cheikh sibil makhtan mbacke di ñaan yalla suñu borom mu bayiko fi mu yag fi ta and ak wër bes bobu ñu ngi len ci wo ngir ñu and ko magal ci jangum alcorane and ko magal ci jangum khasaib seigne touba yi ndax cheikhul khadim de ku nek war nga xamni fonk gamu fonkon bindam yi yegg na ci mu nan sama pindi yi ñoy samay tank ci kaw suuf te kep ko xamanteni yaangi top ay tank bes dina ñew nga dajje ak jëm te ñun de talibey seigne touba yi mbekté mënul wessu ci ñun dajje ak jëm joju bes bobu tamit ñu ngi kay jaglel bindi yi nga xamanteni seigne touba mosna ci wax naan kep ko xamanteni am nga lo ci mokal ci saw deun wala nga am ci lo xamanteni yang ko def ci sa keur diko fonk diko warmal buñ la dogalé ci sa bir bammel dinañ la fa fekk daldi soppeku ay jëm yu rafet dila wételi ci bir bammel ba dila ko léralal ba kérok bu sub atté ba kon ñongi len di wo ngir ñu def ko ci fonk ko ngir ñu def ko ko ci selal di ñaan yalla suñu borom mu yeggal ñu ci jamm ci bës ba te ñu def ko jamm te yeggal ko jamm assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh serigne bi wax itam ngeen dala seen xel bu baax ta xamne fu ngeen nek limi sori sori xel musu juk ci yeen ben yoon musu juk mukk itam ci di len ndax da len ko def ci deggu serigne mi ngi waxe joxat na len digal ngeen yeesal bis bo nga xamni mom ngeen def te gën ko fonk gën ko yaatal te ngeen fasale ko ci bir ñaan